xale boobu yi loolu yi la ci yàlla namu ba tax mu joxe ndigal ñu rey ko ngir wecceel ko xale bu baax. Ibnu Abbas wax na ni yàlla di leen ko wóotale xale bu jigéen bu gëm yàlla boo xam ne dem na ba jamonoonteeg Yunus ibnu Matta yonent bi ñuy wax Yunus ibnu Matta ab yonent denc ko mu am ak moom doom jañ am di ab yonent yàlla jaarale ci moom gindi mbooloo yu bare bari ci ay doomu aadama. daldi ni ko miir bi it ñaari gone dañ koo moom ñu doon ay jirim ñu nekk ci dëkk wax nañ ni kenn ki mi ngi tudd Asram kenn ki tudd Sarim mu ni ko ron miir boobu yi dafa am ndenc lu ci nekk lu ñu leen dencal woote nañ ci ndenc boobu yi mooy lan. Ibnu Abbas ak Saïd ibnu Jubayr wax nañ ne ay téere yu ñu leen ci dencal la yoo xam ne xam-xam daf caa nekk. Xasan ak Jaafar ibnu Muhammad wax ni alluway or moom lañ leen fa dencal. alluwa ji nag ña nga ca bind bismillahi rahmaani rahim ajaban liman yuminu bil xadari kayfa yaxasan mu ni ci kiimaan yéemu nanu ci ku gëm dogalub yàlla nan lay jàqe yéemu nanu ci ku wóolu wërsëg wi yàlla warlu nan lay sonne yéemi nanu ci ku wóolu ni dee ngi ñëw nan lay bége yéemu nanu ci ab jullit bu gëm ni des na ko rekle ëllëg nan lay dajale yéemu nanu ci ku xam àdduna ak ni muy wëlbatikoo nan la xelam di dale ci dundub àdduna. wax nañ ni baat yi lañ ci bind daal di koy daanee laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. wax nañ ni seen turu seen baay mi ngi tuddoon Kaashif dafa doonoon ku baax di ku sell di ku am kóolute ñu wattu ñaari xale yooyu ngir mbaaxuk seen baay boobu. wax nañ ni biir aaya bi tudduñ ci mbaaxuk gone yi mbaaxuk seen baay lañ wax ni moo tax ñu wattu leen dencite foofu wa kaana abuhuma saalihan la aaya bi wax. jële nañ ci Muhammad ibnul Munkadir mu wax ni yàlla dana wattu ci sababu nit ku baax dana ci wattu doomam ak doomi doomam wattu wàlla ci pàkk ba mu daan dund ak kër ya ko wër jamono bu ne ñu nekk ci wattu yàlla ak suturas yàlla ci sababu nit ku baax kooku. kon jenn jëmm ju baax ci béréb bari na njariñ lu muy jariñ ñamu dëkkal te duñu ko yëg ndax bari na wattu gu ñuy am te ci sababam la leen yàlla wattu googu. jël nañ ci Saïd ibnu Musayyab ñu wax ni saa bu masaan gis doomam da koy wax ne ko yow sama ndoom danaa dolli samay julli ngir yow ndax yàlla wattul ma la daldi jàng aaya boobu wa kaana abuhumaa saalihan jële nañ ci lenn ci sëti Sayyidina Ali ni Alawiya yi ñu wax ne dafa kenn ci ñoom dafa ñëw ci Haaruna Rashid te booba Haaruna daf ko tëkku ba bëgg ko rey bi mu ñëwee Haaruna teral ko daldi koy bàyyi mu dem bi mu génnee ñu laaj ko ne ko waaw an loo ñaan ba tax yàlla musal la ci moom mu ne damaa wax ne yaa man xafida al kanza ala sibyayni li salaahi abihima ihfadni minhu mu ne damaa ñaan yàlla ne ko yow mi wattul ndenc loolu ñaari gone ya ngir baaxuk seen baay yàlla na nga ma wattu ci kii li salaahi aba yi ngir baaxuk samay baay. mu ni ko noonu la demee seen boroom nag sa boroom nag dafa bëgg ñu dëgër génnee seen ndenc loolu yi ñu leen denc ci ron bi waaye defuma ko rek ci sama ndigalul bopp mooy wa maa fa'altuhu an amri waaye ci ndigalul yàlla laa ko def daal di ne ko zaalika taawilu maa lam tasti alayhi sabran ni ko lii
mooy taawilu li nga mën doon wax nañ ni bu Muusaa ayibalee Xudar ci xotti gi mu xotti gaal gi ak rey gi mu rey ngóor si ak defaraat bi mu defaraat miir bi ngir di ci sàkku ab yool def ko ngir yàlla képp bi ko ci Muusaa ayibalee Xudar daf ko wax ne ko yow Muusaa ndax danga may yedd ci xotti gi ma xotti gaal gi di ragal ngir ragal labug waa gaal gi te yow dangaa fàtte sa bopp bala sa yaay sànnee ci géej gi nga doon gone gu tuuti doon ko doyadi yàlla wattu la xanaa xamoon ne yàlla mi la wattu woon nga doon gone gu tuuti mën naa wattu waa gaal gi nga di leen tiital te tiitaloo woon sa bopp xanaa dangaa fàtte loola ne ko yaa ngi may yedd ci rey gi ma rey ngóor sii di ab yéefar ci ndigalul yàlla te yow fàtte nga sa bopp ne reyoon nga ab xib yu ci lu dul ndigal ne ko yaa ngi may yedd ci ñàkk gi ma ñàkk jël ak pay ci defaraat gi ma defaraat miir bi te xanaa dangaa fàtte sa bopp ba nga wëggalee doomi Suhayb bu ya seenum jur te booba yàlla képp taxoon nga di ko def wax nañ ni kàddu yooyu la Xudar wax Muusaa bi mu ko ay bëlee ci loolu yi mu def kon lii mooy li amoon ci xisab Muusaa ak taalibeem boobu yi muy Yuusha ibnu Nun ànd giñ àndoon di seeti Xudar te jamono booba ñu ngi nekk ci ngëlëmte li muy ngëlëmte la lu ñu amoon ci diggante Misra ak Filistin wax nañ ni bi Muusaa tàggoo ak Xudar la daal di dellu ca waa këram te booba ñu ngi ci biir ngëlëmte loolu jëli nañ ci Ali ibn Abi Talib ak ñeneen ñu wax ni Muusaa ba mu demee ba war a tàggu Xudar Xudar dane ko dénk naa la yàlla Muusaa ne ko dénk ma Xudar ne ko li ma lay dénk mooy bul jóg mukk di dox ci lu dul aajo na ngay moytu coow lu bari bul ree lu yéemuwul moykat yàlla yi bu leen ayibal ci seenu moy deel jooy sa moyuk bopp bul yeexe jëfi tey ba ëllëg jëfi tey bu ko xaarale ëllëg jële nañ ci Abu Umaama al-Baahili mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni ndax duma leen nettale mbiri Xudar ñu ne ko aha kay yow yonente bi yàlla bi mu ne Xudar day mas nay dox ci ab marché ci marché yi Bani Israël jaam buñ bindanteel dajeeg moom jaam buy jotu boo xam ne ab sangam dañu ko ba mu joxee nangam moom sa bopp dajeeg moom im dajeeg moom daal di ni ko tasaddaq alayya barakallahu laka ni ko sarax ma yal na la yàlla barkeel nee na Xudar ne ko gëm naa yàlla gëm ni lépp lu yàlla dogal ci mbir mooy nekk waaye day wax dëgg dara lu ma la jox te yoruma nee na yelwaankat bi waxaat ko beneen yoon ne ko ñaan naa la ci yàlla nga sarax ma nee na Xudar ne ko gëm naa yàlla ak lépp lu muy dogal ci mbir ni loola mooy nekk waaye nag wax dëgg ooma dara lu ma la jox de xanaa nga jël nga jàpp sama loxo dugg ak man ci marché bi jaay ma nee na waaja ne ko ndax lu mel nii mën naa nekk Xudar ne ko dëgg rek laa la wax de ndax danga maa laaj ci aji mag ndax danga maa laaj ci jëmmi sama borom moo tax ma wuyu la kon jox naa la sama bopp fab ma dugg ak man ci marché bi jaay ma loo ci am jëf dugg na ab sama boy la dom nee na waa ji jël jàpp ci loxob Xudar dugg ak moom ci marché bi dal di koy jaay ci 4 téeméeri dërëm nee na Xudar nekk fa kookee ko jëndoon ay bés yu baree bari ay fan yu bari yoo xam du ko liggéey lu dara
nee na Xodar daal di ne ko liggéeyloo ma dara nee na mu ne ko da ngay góor gu mag te dama lay bañ a teg lu diis mu ne ko loolu bu ci sa yoon nekk yow teg ma rek ab liggéey ba mu teg rek danaa ko def sama kem kattan nee na mu ne ko jógal kon nga tuxalal ma doj yi jëlee ko fii yóbbu ko fee booba wax nañ ne doj yi juróom benn nit ñoo ko waroon a mën a tuxal ci bis Xodar jóg dal di koy tuxal ci wenn waxtu dañuy wax ne bi mu koy tuxal yàlla daf koo booleeg am malaayika ci malaayika yi moo tax mu tuxal ko tuxal bu gaaw boobu waa ji yéemu ca lool muy ko kii ko jëndoon daal di ne ko def nga lu rafet ginnaaw bi waa ji dem ba war a tukki daal di wax Xodar ne ko gis naa ni yow ku baax nga ku am kóolute nga ku amuk laabir nga kon nag dama bëgg nga wootuma fii ci sama kër Xodar ni ko waaw insha allahu taala daal ni ko seetal liggéey boo may liggéeyloo nga liggéeyloo ma ko waa ji ne ko dama lay bañ a teg lu diis mu ne ko loolu du diis ci man li nga may liggéeyloo du diis ci man mu ne ko léegi wutal ma ay mool ndax dama bëgg a tabax ab tabax fii daal koy melalal façon tabax bi mu bëgg daal di génn dem di tukki bi mu tukkee ba ñibbisi fekk Xodar defar mool yi ba liggéey tabax bi ca na ko waaj a melaloon na mu ko bëgg waaj a gën a dolli ko ak yéemu ci jëf joojee Xodar def daal di ne ko man ànd daal di ko waaw yow mi yowee kan mu ne ko man maay jaam bi nga jëndoon mu ne ko ñaan naa la ci jëmm yàlla nga wax ma yowee kan nee na Xodar ne ko lii nga ma wax de moo ma tàbbal ci ak njaam nii ndax nit daf ma yelwaanoon ci jëmm yàlla ma jox ko sama bopp mu jaay ma ba ma doon ab jaam nii bi nga ma laajee ci jëmm yàlla laaj ma may kan nag kon bu boobaa du ma la ko sañati nëbb ne ko man maay Xodar daal ni ko ndax képp kuñ sàkku ci moom dara ngir jëmmi yàlla mu lànk loolee ñu sàkku ci moom di te fekk mën na ko yowmal xiyaam dana taxaw ci kanam borom dogu ndawal du nekk ci kanam ndax kersa ab derit du nekk ci kanam yaxub kese kese moo fay nekk nee na waa ji daal di jooy daal di sukk tàmbali jël ñaari loxoom di ci sujjóot di ko fóon di ko wax ni ko joti naa la sama ndey ak sama baay lii ma la teg ci lu diis yi na nga ma ko jéggal ndax dama laa xamutoon ni ko nag sama alal la ngi nii àttewul nu mu la neexee ci sama alal ak ci sama njaboot lu la ci neex rek mën nga ko jël bu fekkee bëgg nga neex na la it mën naa laa daal di bàyyi léegi nga dem noo ko bëgg léegi Xodar ni ko waaw loolu yi mooy li ma bëgg nga bàyyi ma dem sama yoon ndax ma mën a jaamu sama borom fekk waaju ji ab yéefar la woon waaye dafa daal di jébbalu ci ñaari loxoy Xodar ci loxoy Xodar la jébbalu daal def yëkkati ñeenti téeméeri dinaar jox ko ko addiya daal di koy bàyyi mu dem nee na yàlla wax yu Xodar ne ko musal naa la ci ak njaam yéefar bi it jébbalu ci say loxo jox la it palaasu bépp dërëm mu jox la ci ab dinaar loolu defuma ko lu dul ngir nga xam ni kenn du perte ci jëflanteeg man kon lii mooy mu jóg xisab Xodar ak Muusa ak Yuusa ibnu Nun allahu aalam kon ñu dolli ci xisab Aamil mi doon xatilu bani Israil ak xisab nag wa loolu lépp rek mi ngi aju ci Muusa ndax moom moo guddi noonu yàlla wax na ci alxuraan wa iz qaala Muusaa li qawmihi inna allaha ya'murukum an tadbahu baqara mu ni Muusa jamono ba muy wax ay nitam ni leen yàlla digal na leen ngeen rey aw nag
ni ko firikat yi firee dañoo wax ne dañoo fekk ku ñu rey ci bani Israël mu tudd Haamil te xamuñ ku ko rey ñu wuute ci ak reyam ak la sabab ñu rey ko wuute am na ci rey gi ak la sabab ñu rey ko ku ñu wax Xataa ak Suddiyu dafa wax ni bani Israël dafa amoon benn waay bu bari alal am benn doomu baayam boo xam ni ak miskin la te moom boroom alal jooju amul kenn ku koy doon ku dul doomu baayam boobu bi dund gi yàgg ci moom nag mu daldi ni na defi pexe rey ko ngir mu mën koo doon ginnaaw moo koy doon naka waaw rey wax na ni bi mu ko reyee da koo génnee wat ko ba ci biti dëkk ba mu wocc ko daldi dem déclare ni dañoo rey sama nijaay loolu mooy benn am ñeneen ñu wax ni Haamil moom yi dafa yoroon jigéen joo xam ne doomu baayam la doonoon ko bari alal jigéen jooju nag kenn niruwu ko ci ab taar ci bani Israël léegi beneen doomu baayam ñëw rey ko ngir denc ci jigéen jooju am na ñu wax ni la tax ñu rey ko mooy jigéen jooju mu takkoon te jigéen ji doon ko taaru ko bari alal beneen mbokkam ñëw rey si jëkkër ji ngir bëgg ko denc bi mu ko reyee la ko jëlee ci dëkk bi yóbbu ko ci beneen daldi ko fay sànni daldi déclaré ni dañoo rey sama mbokk sàngam léegi bi ci waa bani Israël jaaxle ñuy xool ku ko rey xamuñ nu mu doon ñu dem ci Muusa daldi nañ dem ci Muusa mu ñaan boroomam mu xamal nu ki ko rey bi Muusa ñaanee boroomam digal ko ni kon nañu rey aw nag Muusa ni leen inna allaha ya'murukum an tasbahu baqara ni leen yàlla li mu leen digal mooy ngeen rendi aw nag nee na ñu ne ko waaw ndax danga ñuy sabooti mbaa nga dinu reetaan yow ñu ñëw di la laaj ku ñu rey nga naan rey aw nag nee na li tax ñu wax ko loolu ñaari mbir yi dañoo sore ndax dañoo bëgg mu leeral leen ki ñu rey ku ko rey mun leen seen borom nee na ngeen rey aw nag sore gu ñaari mbir yi sore moo tax ñu jàpp ni da leen di sabooti moo tax ñu ne ko atatahiduna huzuwan Muusaa ni leen a'uuzu billaahi an akuuna minal jaahiliin yàlla na ma yàlla musal ci may doon ab jaahil buy sosal yàlla lu ma waxut nee na bi ñu xamee ni nag woowu yi kon moom la yàlla digle xam ni ndigalul yàlla la ñu tàmbali di ko laaj melow nag wi ñu ne ko ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa hiya melal nag wi dëgg-dëgg mooy lan wax nañu ne bi mu leen nee na ngeen rey aw nag buñ demoon nag wuñ jëkk a jot buñ ko reyoon dana baax def nañ ndigal waaye dañoo sonal seen bopp yàlla sonal leen nee na mu ni leen nag lay doon woo xam ne du màggat du doon gone mooy laa faaridun wala bikr mooy nag wi du màggat du ndawe awaanum bayna dalik mun leen ci diggante boobu lay nekk fa fa'alu ma tu'marun nee na fekk ne bi mu leen bi ñu seen laaj boobu ñu laaj ak taral boobu leen yàlla taral dafa am xikma bu ci nekk xikma ba mooy dafa am benn waay bu nekkoon ci bani Israël ku doonoon ku baax ku topp baayam bokk na ci ni mu toppe woon baayam dafa am benn waay bu ko andil wurus mu jënd ko ci juróom fukki junni war cee mën a am bénéfice ki ko jaay ne ko andi njëg gi mu ne ko sama baay day nelaw te caabi kees gi dafa nekk ci ron boppam kon da ngay xaar ba mu yeewu mu jox la sa njëg mu ne ko yeel sa baay jox ma sama alal mu ne ko mukk mën naa laa dolli fukki diinaar te nga muñal ma ba mu yeewu waa ji ne ko dinaa la sippil man itam fukki diinaar te nga yee sa baay léegi te teewalal ma sama xaalis mu ne ko dinaa la jox ñaar fukki diinaar ma itam ba mu muñalee ba sama baay yeewu te nga muñal ma ba mu yeewu
nee na waa ji ne ko man mën naa laa sippil ma itam fukki dinaar pour nga yee sa baay pour gaaw fay ma sama xaalis xale bi ne ko ma itam dinaa la dolli ñaar fukki dinaar boo ma muñalee ba mu yeewu nee na waa ji toog yeewul baayam ba baay bi yeewoo mu wax ko yëf yi ni mu demee nee na baayam ñaanal ko daal di ne ko nag wii nag neexale naa la ko ci jëf ci rafet ci nga def te booba wenn nag woowu moo fa desoon ci alal ju ñu daan sukkandiku ñu yent bi sax bu ma sànni wax ni day wax ni xool leen li mu def ngir topp ñaari way juróom àtt na yëkkati ñaar fukki dinaar dolli ko ci njëggum jënde woon dara ngir bañ a yee way juróom wuy nelaw rek Ibnu Abbas ak Wahb ak ñeneen wax nañ ni bani Israël dafa am benn waay bu baax bu fi nekkoon ku ñu wax Ibnu Tayfi moom amoon aw yëkk nee na mu fab yëkk woow yi dem ba ci benn àll bu bari ñax daal di ko fay wàcc ne yàlla dénk naa la sama yëkk wi ba sama doom ji màgg nanga ma ko fi dencal nee na ginnaaw bu mu fabee yëkk woow yi dénkaane ko ci gol boobu yi daal di faatu bi mu ko fa dénkee yàlla daal di faatu nee na yëkk woowu màggee ci biir gol boobu ba digg doomu wax na ni bi góor gi faatoo yëkk woow yi muy sëll woowu màggee ci biir gol boobu ba mujj doon sëll wu digg doomu daan def ko kum seen rek daal di daw moom sëll woowu bi xale bi màggee te doonoon ku baax ku toppoon way juróom wu jigéen wax nañ ne xale bi daan séddale guddi gi ñetti xaaj benn xaaj daf koy julli benn bi mu di ko nelaw bu noppee toog fa bopp ndeyam fa muy nelaw toog ci wetu ndeyam nee na bu bët setee mu xëy dem taxani yenu matt ma dem ca marché ba jaay ko bu ko jaayee da koy xaaj ñetti xaaj ndax day sarxe sulus ba benn xaaj ba mu lekk ko ba ca des mu jox ko way juróom mu jigéen woowu noonu la xale bi daan dunde nee na benn bis yaayam wax ko ni ko yow sama ndoom sa baay di bàyyiloon na la aw sël woo xam ne dafa demoon ba ca gol ba mu dénk ko yàlla kon nag demal ca gol boobee ñaan ci yàlla yi Ibrahim ak Ismaïl ak Ishaq mu delloo si la sa ndénkaanul bàyyi loolee mu dénkaanam ni ko liy màndargaam mooy boo ko gisee day mel ni ceeñeeri jant bi ñuy génn ci ca der ba nee na xale bi daal dem ca gol boobee ba mu gisee nag wi muy for nee na xale bi daal di yooxu daal di ni ko maa ngi dogu ci yow ci yàlla Ibrahim ak Ismaïl ak Ishaq ak Yaqoob maa ngi ñaan nga delloosil ma nga delsi ci man yow nag yow sënd wi nee na nag wi daal di ñëw ba taxaw ci kanamu xale bi daal di jàpp ci baat bi daal di koy womat nee na nag wi daal di wax ci kàttanu yàlla ne ko yow xale bu topp way juram wi war ndax loolu moo gën a woyof ci yow nee na xale bi ni ko sama yaay kat digaluma ma war la dani ma boo demee na nga jàpp ci baat nee na nag wi daal di wax ni ko giñ naa ci boroom bani Israël boo ma waroon rek doo am ci man kàttan ba mukk doo ma mënal dara ba mukk nee na xale bi daal di ànd ak moom dem nee na nag wi ne ko léegi nag mën ngaa dem boo junjoon aw doj ngir bëgg mu buddiku sax dana buddiku ngir topp gi nga topp sa ñaar wi sa wajur mu jigéen nee na xale bi daal di ko yóbbu nee na Iblis dajeek xale bi mel ni ab sàmm yor jëmmi ab sàmm daal ni ko yow
xale bi mu ne ko mu ne ko man de ab sàmm laa buy sàmm ay nag ne ko dama doon sàmm ay nag bi ma nammee sama waa kër ma jël aw yëkk mu bokk ci yëkk yi fab samay bagaas ak sama yóbbal yan ko ko waaye biñ demee ba xaajal yoon wii mu daal di dem biñ demee ba yoon wi xaaj ma dem di faji aajo mu daal di yéeg ci kaw doj wale te mënuma ci dara te sama yóbbal bépp mu ngi ci kawam ragal naa ne alkane dana ma dab de bu ma ci jotaatu ne ko nag dama bëgg nga teg ma ci sa kaw nag wii ndax nga musal ma ci dee bu ko defee dinaa la jox ñaari nag yu toll ni saw nag xale bi lànk ba mu lànkee daal di ne ko demal te sukkandiku ci yàlla ndax boo amoon kóolute ci yàlla yàlla dina la yóbbu ba nga àgg fa nga jëm ci lu dul nga yóbbu ab yóbbal nee na Iblis laanatullaahi alayhi ni ko bu la soobee jaay ma nag wi bu la soobee it nga teg ma ci kaw nag wi mu gàddu ma te ma jox la fukki dërëm fukki nag yu ne toll nee na xale bi ne ko sama yaay diggalu ma woon lool nee na biñ nekkee ci loolu yi am picc naaw ci kanamu nag wi daldi daw dugg ci biir àll bi bi mu duggee ci biir àll bi sàmm ba it daldi ni mes moom itam nee na xale bi daldi wax ne bismillaahi ilaahi ibrahim ba mu ne ñaan naa ci yàlla mi borom Ibrahim nee na nag wi daal di delsi ci moom bi mu delsi daal ne ko yow xale bi bu topp woy juróom bi xanaa gisoo picc ni naawoon léegi Iblisa mii noonu bi yàlla ni ko def maa fëkk daal ne ko waaye bu ma waroon de doo mënati ci man dara bu mukk waaye bi nga ñaanee yàlla la ma am malaayka dikkal nangoo ma ci loxol Iblis delloo si ma ci yow ngir topp gi nga topp sa ñaari wayjur nee na xale bi dal di yóbbu nag woowu ci ndeyam nee na ndey ji ne ko yow ak faqeet nga amoo dara te taxan bii ngay taxan ci bëccëg bi ak di fanaane naafile ci guddi gi dafa diis dafa metti kon nag demal nga jaay nag wii jël njëg gi nee na mu ne ko ñaata laa koy jaaye nee na ndey ji ne ko 3 diinaar nga koy jaaye waaye bu ko jaay mukk ci lu nga wax ak man diisoog man koo koy bëgg jaay dana ñëw diisoo seeg man doon koo jaay wax nañ ni njëgu nag bi ca jamono booba 3 diinaar la doon tollool xale bi dem ci marché bi yàlla yebal am malaayika ci xale bi ngir mu nattu ko nan lay toppe ay waajur nan la toppe ndigalu ndeyam loolu la malaayika bi doon nattu nee na malaayika mi ñëw ni xale bi ñaata ngay jaaye nag wi nee na mu ne ko 3 diinaar waaye nag ci sartub ma waxtaan ceeg sama waajur ba mu ànd ci nee na malaayika mi ne ko dinaa la jox juróom benn diinaar te nga bañ a diisoo ak sa yaay nee na xale bi ne ko boo ma joxoon lu toll ni nag wi ci wurus it duma jël xaalis bi te du dama diisoo ak sama yaay ba mu ànd ci nee na bi mu delloo ci yaayam wax ko njëg googu ñu ko wax nee na yaay ji ne ko demal boo demee nga jaay ko juróom benn diinaar waaye nag ci kaw nga jaayee ko juróom benn diinaar ci kaw nga diisoo si ak man xale bi yóbbu nag wi ci marché ba malaaka mi dikkati mu ne ko damay diisoo ak sama waajur ba noppi daal ne ko nag diisoo na ma ak moom waaye lim ma digal mooy ma jaayee ko juróom benn diinaar waaye ci sartu ma waxtaan ak moom ba mu joxe ndigal ba noppi neen malaaka mi ne ko dinaa la jox 10 diinaar ak ñaar ci kaw nga bañ a diisoo ak sa waajur nee na xale bi bañ dellu ci waajuram woow yi xibaar ko xibaar bi ni ko am na ku ni ma mën na maa fay 10 diinaar ak ñaar ci kaw ma bañ a diisoo yow
nee na yaay ji ne ko waajoo ji di la dikkal di la wax loolu yi am malaayika la ci malaayika yi dafa laa dikkal nag yor jëmmi doomu aadama ngir di la nattu rek waaye bu la dikkalate nee ko ndax danga ma digal ma jaay nag wi wala déet nee na bi xale bi defee loolu malaayika bi ni ko demal ca sa yaay boo demee nga ni ko na téye nag wii ndax Muusaa ibnu Imraan dana ko jënd ci yow ngir benn waay buñ war a rey ci bani Israël te bu boobaa doo ko jaayee lu dul der bi ba mu fees ak dinar buñ ca àggee der bi ba mu fees ak dinar nga koy jaayee kon nanga ko téye nee na ñu téye nag wi yàlla dogal ci bani Israël ñu war a ren nag woowu ci jëm bopp ngir fayee ko yàlla fayee ko xale bi topp googu mu topp woo juróom ngir ngëneel lu bàyyi ko ci moom te yërmande lu bàyyi ko ci yàlla loolu yi moom la alxuraan wax ni qaalu ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa hiya mooy nanu leeral nan lay mel nee na yàlla Muusaa ni leen yàlla nee na innaha baqaratun laa faaridun wala bikrun mooy aw nag lay doon woo xam ne du doon wu mag du doon wu ndawe day doon wu digg doomu ci diggante boobu faf'aluu maa tu'maruun mun leen def leen lii ñu leen digal muy rendi nag wi te bañ a bari ay laaj ñu ne ko ñaanal nu sa borom mu leeral nu nan la aw meloon nan lay mel qaalu ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa lawnuhaa ñu ne ko laajal nu sa borom mu leeral nu aw meloon mun leen innahu yaquulu innahaa baqaratun safraa'u faaqi'un lawnuhaa tasurru nnaaziriin mu ni leen aw nag wu gel lay doon gel gu foor nee na day taaru lool ci ab taaram akuk sellam dana ci yéem képp ku ko xool rañu Ali ibnu Abi Talib wax na ni Ali ibnu Abi Talib jële nañ ci moom mu wax ni ku sol dàll wu mboq ay njàqareem day néew ndax yàlla dafa wax ni safraa'u faaqi'un lawnuha tasurru naadirin dàll wu mboq ku koy sol say njàqare dina néew ngir aaya bi ci la ko dégg moom Ali ibn Abi Talib nee na ñu ne ko ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa hiya mooy asaa'ibatun am aamila ndax dañ koy bàyyi mu boy wala day liggéey ndax nag wi ba léegi lënt na ci noonu wa inna inshaa allahu la muhtadun ñu ne ko bu soobee yàlla danañ jëndi ko ci melo wi mu nuy digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne giñ naa ci yàlla ni buñ waxutoon insha allahu jooji duñ leen nangul mukk ba faaw mun leen innahu yaqulu innaha baqaratun la dalul tusirul arda mooy nag lay doon woo xam ni kenn tàggatu ko ba tax muy nangoo liggéey day jàqi suuf si di ko wala tasqil xarsa mooy te du màndalal kenn ak juróom te du rijjal kenn ay toolam du màndal am mbayit mooy nag wuñ tàggatu daal mooy kon nag wu mucc ayib la mooy musallamatu wu mucc ayib la laa shiyata fiha mooy laa ayba fiha mooy benn ayib amu ci ñu ne ko laa na jiita bil xaqi fa sabahuha wa ma kaanu yafaluun nee na bi ñu waree nag wi melo yépp bi ñu ko dajalee xale boobu rek moo ko am muy xale bu toppoon woy juróom boobu ñu jënd ko ci moom ci duy der bi ba mu fees ak or ngir bëgg a xam rek ki ray waaji kan nee na bi ñu ko jëndee ci xale bi daal di koy rendi nee na loolu yi la alxuraan di wax ni wa it xataltum nafsan fa daaratum fiiha te nafsu bi lu mu ci jublu mooy xaamil moom yi nii la nag wallaahu muxrijum maa kuntum taktumun ne li ngeen doon nëbb nag yàlla dina ko feeñal lépp fa qul nadribuuhu bi ba'dihaa
ñun leen fab leen lenn ci nag wi dóor ko waaj. Ibnu Abbas nee na ñu jël geen bi ni ko bàcc waaj jóg bi mu jógee ñu ne ko ku la rey mu ne diw mi moom foofii la bani Israël jaaraat ak Muusa ci kooku yi ñu reyoon di ko làq-làqal ak seen werante yu bari. Balham ibnu Baura qaala allahu taala watlu alayhim naba alladi aataynaahu ayatina fansalaxa minha fa atbaahu shaytaanu fa kaana min algaawin. lu ëpp ci mufassiroon yi wax nañu ne aaya boobu yi mi ngi jublu Balham ibnu Baura. wax nañu ni bi Muusa jubloo xareek jabbaari na yooyu wàcc ci suufus bani Kanaan ci suufus Saam, nit yi Balham ibnu Baura dañoo ñëw ci Balham fekk Balham mi ngi yoroon ismullahi al azam. ñu wax ko ni ko Muusa waa ju am kàttan te dëgër la, dugg si na ci sun suuf nag indi soldaar yu baree bare ngir xeex seeg ñun, te dafa ñëw ngir génne nu sunuy réew, bëgg noo rey, wàccee fi bani Israël, te nun dey nooy saw nit, nooy say doomi baay di say dëkkandoo, amuñu feneen fuñ jëm, te yow de nit ku ñu wuyu ak ñaanam nga, dañoo bëgg nga jóg ñaanal nu ci sunu noon bii, ñaan yàlla mu delloo Muusa ak i nitam. biñ ko waxee Balham ni leen tuskare ñeel na leen, kii yonante bi yàlla la, malaayika yaa ngi ànd ak moom, jullit yi ànd ak moom, nan laa koy ñaane yàlla ba noppi nan laa koy ñaane yàlla te xam ci yàlla li ma ci xam. loolu de su ma ko defee sama àdduna ak sama alaaxira lépp dinaa ko ñàkk. waaye dañuy di ko sonal ba mu leen muñ leen tuuti ma diisoo ak sama borom. fekk bu mosaan di bëgg a ñaan dara da koy listixaar ba xam lan la ciy gis ci gént gi. nee na bim listixaaree ñu digal ko ne ko bu leen ñaan yàlla, bu ko xalaat. mu wax aw nitam ni leen diisoo na ma ak sama borom di, waaye li ma digal mooy bu ma leen ñaan yàlla. nee na bàyyiwuñ ko di ko sonal del siwaat beneen yoon mun leen kon xaar leen ma diisoo waat yoonu ñaareel ba xam. nee na ba mu diisoo kenn wuyuwu ko, yàlla tontuwu ko dara. nee na mun leen ñaan naa sama borom di, waaye tontuwuma dara ci yoon wi. ñu ne ko nag kon daf laa jox ndigal, ndax yoon wu jëkk ba mu la ko jubloo tere daf laa tere woon, waaye yoon bii nga xam ne wuyuwu la kon daf laa jubloo digal ni mën nga noo ñaanal. dañuñ di ko sonal di toroxlu lu lañu wax ko ba fitnaal ko. am na ñu ni dañ koo indil hadiya ju bari mu nangu. am ñu ni dañoo dajaloo ni Balham ak faqiir la yorul dara, jabaram it ak faqiir la yorul dara, kon nañ dajale alal ju bari dem jox ko jabaram, bu waxeek moom dana def liñ bëgg. te toujours day waxtaan ak soxnaam ci lépp lu muy bëgg a dugg. nee na fukk ñu bokk ci kilifa yi dëkk ba jóg, kenn ku ne yor ndab loo xam ne dañ ko duy ba mu fees ak or, ñu dem jox ko soxna si. soxna si daal dem ci Balham di ko lëjal, di ko sonal ba Balham ni ko xaaral ma dellu kon ci sama borom. nee na bi Balham ñaanee laaj listixaar tontuwuñ ko dara. nee na bi mu ko waxee soxna si ni ko dañ laa tànnloo nga ñaan kon, ndax bu fekkoon ne digaluñ la nga ñaan dañ la ciy wax lu leer, waaye ginnaaw dangaa laaj yàlla waxu la dara rek, loolu nga ñaan la digal. nee na Balham daldi war am mbaam di jëm ci aw doj woo xam ne da ca doon yéeg ngir séentu militaire yi bani Israël yooyu ànd ak Muusa. mbaam mi dox tuuti daldi goor. Balham wàcc di ko dóor ba mu sonn, mbaam mi jógaat
mu waraat ko mu doxaat tuuti daal di gooraat mu defati nam defoon bu jëkk wàccati dóor ko ba mu jógati nee na Balham warati ko bi mu doxee tuuti daal di gooraat mu dóor ko mu ko dóoree ba sonal ko yàlla daal di digal mbaam mi mu wax ngir mu doon aw lay ci kawam moom Balham mbaam mi ni ko tuskari ñaan na yow Balham ndax dangay dem xanaa gisoo malaayika yi ci sama kanam ñëpp di ma dëpp ndax damay dem ci ab yonente ci yonente yàlla yi di ko ñaan yàlla nee na bi mu déggee kàddu googu mbaam mi wax dafa daal di rot daal di sujjóot di jooy di toroxlu ba malaayika yi dem bi mu siggee seytaan daal di koy dikkal daal di dikk ni ko demal ca la nga doon bëgg a def ndax sa borom digal na la nga def ko ndax bu sa borom bëggutoon nga dem kon malaayika yi du leen fi jële ne mu daal di war mbaam mi daal di dem ba mu demee ba yéeg ci kaw doj wa daal di tàmbalee ñaan yàlla di def lépp lum ñaan ci aw ay rek mu wëlbati ko yóbbu ko ci aw nitam lépp lum ñaan ci aw yiw mu wëlbati ko yóbbu ko ci niti Muusa nee nit ñëpp ni ko waaw li ngay def xanaa seetlu woo ko yow daa mel noonu ngay ñaan yàlla ndax li ngay ñaan ci aw ay lépp ci suñ kaw lay këpp li ngay ñaan ci aw yiw dal ci kaw niti Muusa nee na mu ni leen loolu mbir la moo xam ne mënuma ko lijjanti sama borom ci boppam moo ko def moo ko dogal moo ma ci nopp nee na bi mu noppee aw làmmiñam daal di bucciku bay daanu ci dënd ba mu daal di xam ni mbugalum yàlla wàcc na ci kawam mu daal di wax aw nitam ni leen àdduna ak àllaaxira ñàkk naa ko kon dara desetul lu dul ay pexe yi mooy nañ fab sunuy jigéen waajal leen seet ñi ci gën a taaru ñu waajal leen bañ jekk ñu dugal leen ci biir militaire Bani Israël te digal leen ñu bañ leen a tere seen bopp buñ njaaloo rek dañuy daal di yem ak ñun mooy comme ni ñu mooy yàlla ba yàqule ñoom tam nañ fexe ba yàqal leen ñoom tam ci ak mooy yàlla ñu daal di defar ay jigéen ñu dem di jëndanteeg a jaayante ci biir militaire ya ba noppi digal leen ni leen bu kenn tere benn waaye sa bopp nag ku leen sàkku na ngeen ko jox seen bopp wax nañ ni biñu nekkee ci biir loolu yi am benn jigéen bu bokk ci Kanaani yéene yi ku tudd Kabsha bintu Suriya mu romb benn waaye bu bokk ci kilifay Bani Israël ñu di ko wax Zamra nee na Zamra moom yi bi mu xoolee jigéen ji mu taaru ci moom loolu bu mënatu ko muñ mu daal di jóg jàpp ci loxol jigéen ji ba mu demee ba taxaw ci wetu Muusa daal ni ko nag wóor na man danga taxaw naa ma lii araam na ci yow waaye loo mën a wax kii moom du ma ko bàyyi Muusa ni ko waaw araam na ci yow de bu ko jege mukk mu ne ko loolu duma la ci topp daal di yóbbu jigéen ji ci xob ci biirub néegam daal di jaxasoog moom yàlla daal di fa yebal mbas mu rëy rëy peste boo xam ni da leen di faagagal ñuy dee gu metti ngir mbugale leen ko ci loolu yi xam na benn waaye bu am doole boo xam ne nekku foon bi mu ñëwee fekk loolu yi am ñu wax ko li xew ba tax yàlla teg leen na tubi mu fab ab xeejam dem fekk fa góor googu yi tëdd ak jigéen ja mu jam leen xeej bi ba mu sar ci seen biir ñoom ñaar ñëpp mu yëkkati leen daal di génn ci bitti daal di koy yëkkati ci kaw daal di ne yàlla na nga xam ne nii de la ñuy def ci ku la mooy yàlla na nga nu jégal te bu nu jàppee li nga xam ne way dese yi ci ñun noo ko def nee na bi mu defee loolu yi la yàlla daal di dindi feebar natt boobu mu leen tegoon wax nañu diirub wenn waxtu woowu yi rek seet nañ ña ca alko mu mat juróom-ñaar fukki junni nit ci benn waxtu kon loolu mooy xissa Balaam ibnu Baura Muusa nag ginnaaw bu Haaruna faatoo ba mu ab diir la faatu wax nañ ni bi mu waree faatu la yàlla yebal malakul mawti bi mu ñëwee ni ko wuyul sa borom yow Muusa daal di koy pes ba fukk bëtub malakul mawti bi mu ko fukkee malakul mawti dellu ci yàlla daal di ne ko danga maa yebal ci ab jaam bu bañ a deel ba moo fukk sama bët nii nee na yàlla delloo si ko ab gisam daal di ne ko dellul ci Muusa ni ko bu fekkee dund képp la bëgg léegi na fab loxoom teg ko ci gannaawu aw yëkk
lépp lu loxoom suturaal ci kawar yëkk wa rek dana dund ci ay at lu toll noonu. bi mu ñëwee mu wax ko Moussa ni ko waaw ginnaaw bu ma dundee lu toll noonu nag mu ni ko ginnaaw boo dundee lu toll noonu nag dee moo fa sas mu ni ko ginnaaw dee mënta ñàkk kon na doon léegi nu mu gën a gaare daal di wax yàlla ni ko yàlla nag ma jegeñal ci suuf bu baytul maqdis ndax ma faatoo foofa. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne su ma nekkoon foofee day dinaa leen won bàmmeelub Muusa ci peggu yoon wi ci benn beeñ bu xonq la nekk. kon loolu mooy xisab sayidna Muusa alayhi salaam. kon sayidna Muusa mi ngi fi nekkoon ci junni at ak ñetti téeméer jëkk judduki Isa alayhi salaatu wasalaam. kon dégg ni dégge ci xisa boobu bokk na ci yéwénal xeet yi ginnaaw bu ñu yàqoo ndax nit ñi nga xam ne dañoo yaroo ci ron nguur gu topp bakkan muy nguur gu mel ne nguurug Firawna nga xam ne seeni mbir duñ ko teg ci yoon dañ leen di not di jëf leen teeg ñoom ci ak tooñ ak i bu ndoxataal loolu day mujj jeexital ci jikko yi nit ñooñi toroxal seeni bakkan ba àttekat bu ñëwati lu mu jeng-jeng rek seeni bakkan daf koy nangu. mu mel ni xaal boobu ci la Bani Israël daan dund ay gor yu set wecc lañ woon Firawna jaamuloo leen bu ndoxataal leen toroxal leen mokkal leen bañ mujj seeni tabian dafa mujj yàqu ba ku leen woote ci ak dëgg sax pour ñu topp la dafay xaw a jafe ndax Firawna yooyu ñoo yàq seeni jikko ci Misra doyadal leen toroxal leen ba def ci ñoom ak ragal ak mànkite ba tax bi Muusa ñëwee di woote di leen woo ci jihaad bëgg ñu dugg ci al ardul muxaddasa waaye seeni bakkan yooyu yi nga xam ne dafa miinoon ak toroxtaane ak jaamu nanguwut a topp Muusa ci jihaad jooji loolu tax alxuraan dinu nettali ni leen yàlla tarbiya muy bàyyi leen ñu dugg ci ab àll lu mat ñeent fukki at yoo xam dañ faa réer ndax diggante fañ réere ak baytul maqdis kilomètres yu néew la waaye yàlla def ñu réer rek di wëndeelu ci diggante boobu nekk ci ak tumuranke googu yi ñeent fukki at biñ ci nekkee day mujj mboolem ña doon ay mag dañuy faatu ñi nga xam ne ñoo doon ay gone yu doon door a juddu ñu yar leen ci yarub diine akuk tumuranke ba tax bu ñu leen wootee jëm ci jihaad seeni bakkan dana ko nangu. kon tarbiya googu yi mooy tarbiya bi yàlla tarbiya Bani Israël ngir mu mën cee sos ay nit ñu am kàttan ñuy sukkandiku ci seen bopp ak ngir bëgg it xeet woo fi jëkkoon a nekk te yaru woon ci yarub Firawna boobu ñu ci ëpp dañuy faatu. kon loolu mooy yéwénalu xeet yi ci ginnaaw bu ñu yàqoo loolu dégg nañ ko ci xisa bi dégg nañ ci mujj kéefar ak tooñaange doomu aadama yi toujours ñu ngi gis ay jafe-jafe yooyu sosu ci àdduna bi diggante ay tremblement de terre diggante ay wal ay taw yu bare bari yuy wala ngaan ba yàq lu bari yàq ay koom di tasaare ay junniy nit di leen génnee seeni kër yi saa ñuy gis ay ngelaw yu bari yuy riddi loo xam ne dafay yàq mbooleem lu doomu aadama yëkkati woon ci xeeti tabax ak ay guerre yuy sosu nit jamono bu ne mi ngi laaj ci xelam lan moo sabab dëgg-dëgg coono yi nga xam ne moo taqoo ak àdduna bi waaye loolu nit ki di xalaat di laaj lu ko war a waral alxuraan leeral na ko ci béréb yu bare bare xisab Muusa ci jëmmi boppam nag ci la gën a leeralati sabab yooyu bokk na ci sabab yiy sabab alkande jii di xew ci àdduna bi muy ay tremblement de terre ay suuf yuy rëng-rëngi ay guerre yuy am yu nga xam ne jàmm mënta am ci àdduna bi la koy gën a sabab mooy ak weddi ak tooñ ak jëf ay bakkaar ndax tooñ ak ak weddi moom tudd nañ leen ci alxuraan ci béréb yu bare bare waaye lañ ciy jublu rek mooy ñàkk gëm yàlla wala ngay bokkaale ak yàlla wala nga dummóoyu sharia bi yàlla wala ngay jalgati frontière yi yàlla rek di def ay mooy yàlla ak xeeti bàkkaar
alquran wax na ni fa amma alladina kafaru fa u'adibuhum adaban shadidan fi dunya wal axira mooy ñi weddi dinaa leen bugal mu tar ci adduna ak ci alaxira kon bari na luy dal nit ki ci dundub addunaam ci xeeti jafe-jafe fekk ak tooñ ak def ay bàkkaar moo ko sabab ci moom mu ko yëg ni ak bu ko yëg am na beneen aaya bu wax ni wa tilka alqura ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna li muhlakihim maw'ida mooy bañ tooñee lañu leen alak seen alkande jooju ñu wutal ko am del loolu mi ngi ci suuf kaama yàlla lim xeeti alkande yi muy jàppe nit ñi fii ci àdduna ak ëllëg wax ni fa kullan axadna bi dambihi fa minhum man arsalna alayhi xaasiba wa minhum man axadathu sayxa wa minhum man xasafna bihi larda wa minhum man axraqna wa ma kaana allahu li yadlimahum walakin kaanu anfusahum yadlimun kon xeeti alkande yi la indi foofu muy xeeti ngelaw yi riddi yu baree bari yoo xam ne duñu xam lu ko sabab am ci ñoo xam ni ay tremblement de terre mooy ñëw suul leen ñoo seeni kër am ci ñoo xam ni dañuy lab ci biirum ndox waaye loolu lépp nag tooñaange juñ daan tooñ moo ko sabab ci ñoom xisab Muusaa yàlla mi ngi nu ci nett li la jotoon nit yi Firawna ci sababug seeni tooñ ak sababug dëddu giñ dëddu ak ngëm yàlla muy wastakbara huwa wa junuuduhu fil ardi bi xayril haqq wa zannu annahum ilaynaa laa yurja'uun fa axadnaahu wa junuudahu fa nabadnaahum fil yammi fanzur kayfa kaana aaqibatu zaalimiin kon jamono bu ne mi ngi woon bañ moyee yàlla lànk ay ndigalam lànk tawhiid ana fan lañ mujj muy xoolal mujjug way tooñ yi foofu mu mujj di waxit ni ginnaaw buñ leen labalee dañoo bàyyi ci seen ginnaaw ay tool ak i njëndi bàyyi fi dund bu neex ngir mu doon waaru ci ku war a waaru ku mën a doon ku ñëwaat seen ginnaaw man ca waaru ci ni yoon wee ñu jaar ku ci jaar rek kii mooy doon sa mujj kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kaanu fiha fakihin kadhalika wa awrasnaha qawman akharin fama bakat alayhim as-samaa'u wal ardu wa ma kaanu munzarin loolu mi ngi ci suuratu Duxaan alxuraan bu tuddee xew-xew yi ci taarix li tax mu di ko nettali mooy woo nit ñi ñu settantal ci taarixu ña leen jëkkoon ak ñu mën caa jariñ ak ñu xool liy waral nit ki dund bi muy dund mën a des ci àdduna sax fi ak li nga xam ne bu ca jaaree lu yàgg-yàgg dund bi yàlla da ko fi bàyyi mu di ci dund da koy daaj dindi nam gën a gaaw kon bu ñuy nettali xisse yi dafa bëgg ñu xool xissam ña jaaroon ci yoonu njub ak fañ mujj ñu mën faa jaar xool xissam ña jaaroon ci yoonu dëngte ak fañ mujj ñu mën koo moytandiku ndax dana wane bi biir xissa bi ni ak texe moom deesu ko amee mukk ndare ci ngëm ak jëf ju baax ay bàkkaar it danañ ci dégg ci ni ay bàkkaar moom ak mujjam lu bon la ci xeetu doomu aadama yépp loolu alxuraan fedd na ko ci aaya bi mu wax ni awalam yasiru fil ardi fa yanzuru kayfa kaana aqibatu alladina min qablihim kaanu hum ashadda minhum quwwatan wa athaaran fil ardi fa axadahum allahu bi dunubihim wa ma kaana lahum min allahi min waq xisab Muusaa ak Firawna dégg nañ ci dëgërug xaqiida ci ni pas-pas dëgg-dëgg bu saxee ci xolub doomu aadama bi xeeti matière yi doole matériel yi yëpp duñ ko mën a yëngal ab dars la boo xam ne ñu ngi ko déggee ci njabarkate Firawna yi biñ gëmee risaal ak Muusaa nga xam ne dañ ko settantal ba gis lu leen ko gëmloo ba leen Firawna ne la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min xilaafin summa la usallibannakum ajmain ana luñ tontu Firawna bi mu leen xabalee ana luñ tontu Firawna ginnaaw bu mu leen xabalee dañ ko ne inna ila rabbina munqalibun wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma jaatna rabbana afrigh alayna sabran wa tawaffana muslimin ñu ne ko ñun dee ci suñu dégg nañ ci ba tey ni dëgg jamono bu ne mooy not ay caaxaan loolu ñu ngi ko déggee ci wa awxaynaa ila muusaa an alqi asaaka fa ida hiya talaqafu ma yaafikuun fa waqaa alxaqu wa batala ma kaanu yamaluun loolu kon ci ay boobu la ñu ko déggee dégg nañ ci ba tey ni poppal yi ñuy jaamuloo te teguñ ko ci yoon yàgg-yàgg yàlla da koy dindi indi ak dëgg ñu ngi ko dégg ci aaya bi wax ni wa nuridu an namunna ala alladina stud'ifu fi l ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwaarisiin
dégg nañ ci it ni woote jëm ci jihaad lu metti metti ndax biñ loree niti Muusa da leen dénk ni leen ista'iinu billahi wasbiru inna al-arda lillahi yurithuha man yashaa'u min ibadihi wal 'aaqibatu lil muttaqiin yàgg ak mujj moom way ragal Yàlla rek ñoo ko moom delluwaat ni leen asaa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastaxlifakum fi l-ardi fa yanzura kayfa ta'maluun dégg nañ ci muccug jullit yi loolu ñu ngi ko dégg ci aaya bi wax ni wa anjaynaa Muusaa wa man ma'ahu ajma'iin summa aghraqnaa al-aaxariin inna fi dhaalika la aaya wa maa kaana aktharuhum mu'miniin dégg nañ ci it takkaayoo wax ju nooy ndax yàlla bi muy yabal Muusaa ak Haaruna da ko ni fa quulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatadakkaru aw yaxshaa ñu gisee ci ni kon nit ki jamono bu ne rek war nay jëfandikoo wax ju nooy ci digganteem ak ñi mu seqal àdduna dégg nañ ci xissa bi it ni ngëm ga ca dëggu mooy gi nga teg ci am xel ndax Firawna bi mu laajee Muusaa ni ko fa man rabbukuma yaa Muusaa mu ni ko rabbuna alladi a'taa kulla shay'in xalqahu summa hadaa jox ko ay tegtali xel yu bare bari ba daaneele ko ci inna fi daalika la ayatin li uli nuha kon ñu déggati ñu ngëm dëgg-dëgg dañ ko war a teg ci xel mu rafet jox la nga seetantalal sa bopp dégg nañ ci aaya biit maanaam pas-pas yu yàqu yi waa Égypte daan dund ba tax na bi leen Muusaa woo ci yàlla mu ton moom Firawna mu ton ne wama rabbul alamin umpale googu bokk na ci li aaya bi leer dañoo wax ni Misra dañoo yoroon ay yàlla yu bare bari amoon asamaan si dafa am yàlla ñu daan ko wax nóot dañ ko daan foto mu mel ni jigéen ju rëy ju lënku jëm si ci suuf am na suuf si am yàlla buñ daan wax gébbu lañ ko daan wax gébbu dañuy wax ni mooy jëkkëri nóot mi nekk ci kaw asamaan am na beneen yàlla bu ñuy wax soo nga xam ne mooy yàlla jaww ji lañ daan wax ñoom weer wi am na ñu ko jàppe woon yàlla loolu yi kon ay mu'taqadaat la yu saxoon dàkk ci xoli misri yoon xudama wax jim wax ni rabbul mashriqi wal maghribi wa ma baynahuma in kuntum taaqiluuna loolu kon ba tey dana dàq mu'taqadaat yi siiwoon jamono boobu ci misri yoon yi lu mel ni ay aaliha yoo xam ne am na ku ñu daan wax am Onobis Onoris Osiris amoon na ak Past ak Horus ak Anqat yëpp ay aaliha la yoo xam ne égyptiens yi dañ ko gëmoon jamono boobu di ko jaam dégg nañ ci xissa bi sellal gu ñu war a sellal yàlla ak teg ko place am dëgg-dëgg ndax aaya bi wax ni laysa kamislihi shay ak wala yuhiituuna bihi ilma loolu ay aaya la yoo xam ne li muy tekki mooy ñu jox yàlla place am dëgg-dëgg xissa Muusaa ak Xudar dégg nañ ci yu bari bokk na ci liñ ci déggee ci nit ki dafa war a dëggu soññ boppam ci sàkku xam-xam ndax Muusaa ginnaaw bu mu doonee ab yonant la jóg di sàkku ci xam-xam ci benn waay bu ko xam te kooka du ab yonant dégg nañ ci nit ki dafa war a dëgër ci li muy sàkku ndax laa abraxu xatta abluga majma al bahrayni aw amdiya xuquban loolu ak dogu lay tekk ci sa bëgg-bëgg léegi dégg nañ ci teggeen yi aji xam lu war a àndee ki koy xamal mi ngi feeñ ci wax ji Muusaa wax ni hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan dégg nañ ci it ni ngëmug nit ki yàlla dana ko wattul ndax xale boobu Xudar rey ni nga ko teg ci ni day bañ mu yàqal ñaari way juróom ndax dañu doon gëm te bu fi nekkee mën na leen a yàqal dégg nañ ci it ni miskin yàlla ci boppam moo koy wattul boppam ndax fukki miskin yooyu nga xam ne ñoo doon liggéey ci géej gi ñoo moomoon gaal gi yàlla dafa digal Xudar mu yàq gaal gi ngir wattul leen seen dund dégg nañ ci it ni yàlla dana teral ay nit ngir terale ko seeni baay mooy ñaari xale yooyu wa kaana li ghulaamayni yatiimayni fil madinati wa kaana abuhumaa saalihan dégg nañ ci ne nit ki yàlla dana ko wattu ngir baaxoog ay way juróom xisab xaamilu bani Israël ba tey dégg nañ ci njariñ li topp ndigalul way jur am ndax bi mu ko toppee fa mujj mooy lu waroon jaay ñetti dërëm mu jaayee ko ay bërigo dégg nañ ci it mbonuk jamono ak pexe jigéen ci Balhaam ibnu Baura bi
demee bay ñaan yàlla ab yonent ngir pexem jigéen ak xaalis bañ teg ci ay loxoom kon loolu mooy dégg ñu déggoon ci aaya bi ki leen ko nen defal di seen mbokk Mouhamadou Bachir fii ci Touba Xelkom ci fukki fan ak ñeent ci weeru décembre ci atum 2000 tolloog fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Ramadan ci atum junni ak ñeent téeméer ak ñaar fukk ak benn wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon ci band yi di ñëw dinañ leen ci andil xisatu sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ci ak gàttal ak lenn ci sahaaba yi mu àndaloon kon ba jëmmi jamono ñu andi leen band yi bi fadlillahi wa judihi wa karamihi wa mannihi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh